asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi lay nuyu di nuyu sunu waajur wi nga xam ne moom lañ taxawal nii di kilifa ak soxna Fatou Dieng mi nga xam ne moom la waa fondation bi fekk si woon fii ci barabu tedd bii nii. ñu ngi lay nuyu di la siyaara di la baalu àq bu baax te di la jéggalu ci yéex a dikk gi ndax yaakaar naa jaadu woon na bu yàgg-yàgg mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk ci fondation bi ñu ñëw fii nii ngir seereel na la sa mbokk sa doom ji nga xam ne mi ngi bokk ci biir fondation soppay Sëriñ Amsatu bi ñu ànd ak moom di liggéeyal sëriñ bi tey di ci yaakaar am ci ngërëmal sëriñ bi te yow sa jëmm nga yombalal ko mbir moom ba mën koo def kon jaadu woon na bu yàgg-yàgg mbokk taalibe yi ñëw fi seereel la bëgg-bëgg gi nga xam ne moom am na ko ci biir sëriñ bi waaye it bëgg-bëgg bi nga xam ne moom am na ko ci biir liggéeyu sëriñ bi te muy fondation soppay Sëriñ Amsatu Mbacké mu nekk jëmm joo xam ne képp koo xam ne ab murid nga tey wuyoo ne ab taalibe nga yaa ngi safoo di jotaayoo ak moom wala yaa ngi safoo ngir di bokk ci liggéey boo xam ne daa jëm ci jëmmi Sëriñ Amsatu Mbacké moom noonu ndax mboolem koo xam ne yaa ngi ci biir dëkk bi maanaam di wuyoo sant wi di santu Mbacké yaakaar naa yaa ngi bàyyi xel Sëriñ Amsatu Mbacké moom nga xam ne mooy moom Sëriñ Souhaïbou Mbacké kon nag yow ñoo ngi lay sant bu baax ci jàppandal gi nga xam ne def nga ko ngir soxna Fatou Dieng mii saa boo xam ne liggéey bi soxla na nga bàyyi ko mu ñëw ànd ñun liggéey bi loolu ñoo ngi la ciy sant cant goo xam ne am nag tàmbali waaye amul yom gaay tey di la ñaan suñu borom yàggal la fi nga yàgg koo taxawu suñu borom sàmm la yow it nga yàgg koo sàmm suñu ba defal la tafeex adduna ak àllaaxira barkeel dund gi defal la dund gu tey gu ànd ak ngërëmal sëriñ bi ci barkeb xasida yi ak barkeb ki nga xam ne moo tax ñu daje fii ñoo ngi jégalu kàddu yu baax ndax yitte yi daa xaw bari wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñoo ngi sant ولا ترى ولي قد كنت يلا